sëriñ bi noongu deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaan ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa ak aqi amdil Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñu am ak aqi Seexi Bamba sarax nu naatal xarnu bi mboolem murid yëpp a ngi tuub di réccu bàkkaar yi nu juub balu nu bay du nu góob sarax nu naatal xarnu bi Mbàkke da lay baraami boot tasan njabaat tawat gilaat ñu def maap antal pareet may lapp toowa xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo na tawatal te bu nu woo caw la mi ñey woo xarnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tàngam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan murid yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy soonu fabu leenu ne wooy ku nu yafal ba ndefe kooy mu dellu naatal xarnu bi ji sunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay dey namp maam buural te boot nu ngara daam rokku ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yëpp boot ñoomit ñu boot seenu njoboot ku munta boot nga jox ko mboo ndax yàlla naatal xarnu bi tafam murid yi suturaal mottili jàkka ji ñu naal foo tolli dolli seen alal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaay Mustafa bam tolle Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolel murid yëpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiiba xiif luñ togg bargi ne ka fuuf Seex Bamba neel gën ñi mindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yan tool yi booy sëriñ bi giyaatul xarnu bi tax na ñi daan joxe ngi laaj ñi jàpp seen sas di xaaj kenn deetu leen fenn ba waaj sëriñ bi giyaatul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tóot ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi giyaatul xarnu bi sedeem gi tax na ñëpp jooy nawet di sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi giyaatul xarnu bi xam nan ne yaanu daan tawal daanu bayal daanu roojal daanu roojal fesal nga sàqi xarnu bi si yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leer deggal nga mboolem xarnu bi si yërmandeenu daa sanal jigéen ñu yaanu daa amal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi giyaatul xarnu bi ñii seeni sak-sak yi kuna ñii seeni gëm rekk kuna ñii seeni gaay daggi guna ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax muy tane daaw muy gën a fa dellu gannaaw bara bi ay seex dinaaw ay mbàkke giyaatul xarnu bi wuynu na wuynoo ko torox yalwaan amoo kula sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay ndanjaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yi ndaw yi di jirim meññeen ma say mbir ma ëlëm lii rekk dal waa xarnu bi allahu akbaru shamaan jamana moo mën a sabaan xéewali daf daa walangaan ci dabi mboolem xarnu bi libeeg sikeeg safaraan landaad yoo muy walangaan nuy xel li koppi di naan wate yi korne xarnu bi astaxfirullah al azim tuum nan landaade bi koom te muy lu neexoon borom njur bi le wuute xarnu bi xeewal gi daf daa wal wali bawoon ci nun di kelkele moo tax ma jóg ji pelpeli sëriñ bi geetul xarnu bi xeewal gi daf daa walangaan
wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xuurak tund ak sayaan sam ndoxam àndal xarnu bi wàcc nga yow nag loo ama sa wax def nga ko jox ko mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaaw gi weddatut mag ñi nga yaar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbali wan ci xarnu bi njëmbali mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi wan tey ñi def ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax day taskaram xolam bi jaax daal ceebu te ngi aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga ci am murit muy taxawaa ne marit wala mu xàcc def teriit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi jaay ñii waja seeri baxaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi ñi lee ngi xàcc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw beene féef ma tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar nag abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mboolem len daa bakkaar ji ka ci xarnu bi yaram nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yaw nanu sarax nu naatal xarnu bi soo nu joxoon nag lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yegoone yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi yaram lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbu nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sunu këri baay gaddaa def la sunu baay Tuubaa di kër Bamba di ay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nañu leen ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lañ yoroon yóbbu nga booti xarnu be tijaani wekki nañu tey xam nañ ne béy du suuru boy yaa man a may lu ko doy ma tee nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kéendul ko ame yëpp sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami jaag daami angaara ke joog mi an maam deen mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku masa am yaari wata soxla nga ren ñaari mata te munte am jagu mata sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngeegi ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lan yen yoroon dabi korong ñu dooni buur dabi koyong sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañu yal nañ yee ci xarnu bi naar yaa ngi yel waana kaxaar tubaab yi sax perte nañ ñeen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañ yal nañ yees ci xarnu bi ña tukki wan far nañu lang fa njul dee seen falang adduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar cheikh buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn talatul loo joxe naar waaye mbàkke geesul xarnu bee waaye mbàkke yuuxu nan ba dee wallu noo soo yeexeenu dee mel ne kuy ramukku dee yaay til waa xarnu bi yow yaay donay muhammadu tiyaar nga sharab amidu tiyaar nga booti ahmado man nga defar waa xarnu bi man nga defar bitee kibiir defar nga baa dooloo keboor yaa dindi asal baag di beer jàkk muriti xarnu bi man nga kanam man sa ganaaw loo sant yàlla amu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi chambir a paate naak dërëm na xarnu bi paam ngaram te am dërëm cooku gam nga may njëriñ waa xarnu bi ma leebu gaay le xamul waaju xamul des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far wañu ko tagg daam ngir mu oonu may li jombi maam booleeg muri daw diraam ak cantaor waa xarnu bi bamba mu ne islaam misaal yaa géegi wër waa Sénégal defu la jàlle genn gaal say du sa tool xarnu bi Cheikh Bamba yaa ding bambulaan ku soobu dootu ñaane naan ku maane dey di mbaane teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaali derem bekkoor bi dootu dem këram kona corom kaasum ngërëm du xii dumar ci xarnu bi géeju ikam gim daa detem bane ko secc moo ñoñom monsieur bu ko a nandal ko xam tokkan bi doy na xarnu bi luum loona fooreewe yoon raam loona kànge mbi wan
daana ne bari fi neewoon amul niroo ji xarnu bi sharop andaari xam-xamam mu seesu caanatal wujëm ayam nga sool na ñu wujëm amul ci xarnu bi fekkoon nga dabi ne xareet mu soppi leen nag watay sareet du leen gëneel bañ na sareet wàccee na moog waa xarnu bi talib na maali beesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttaleef ci xarnu bi day duusu donga yi detam duusu jalaañoo cib danam muy géegiril waandi janam te mustafer ci xarnu bi mbambaa di géej ngu tabbi géej fekk fa géej gene ko ngiij mu di celeere ba ne géej ñi bisi tooyal xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bi jàll baax baax ngeen fi xotti baax baaxaale gaayi xarnu bi waaju la sopp dalli baax waaju la weddi dootu baax waaju gërëm mu gandi baax waaye ko war na xarnu bi waayam di ñit gaari ci laax dootu limboo sagar di daax loxoom du daar de ci paax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi lii demal lagan isaa di mbër mu manu gan yaaram la wuute naag sagan bamba ko ñaag ci xarnu bi nga ne li daam yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xalimaake daay ko lottal na mboolem xarnu bi xar baax raw na koy xiyaas lu xel dajul de sukaraas fug raas raw na góoru faas cakkaa ñi teewi xarnu yi moo jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi daawa el caraw ngi li mi def ci xarnu bi seex bamba yaa bari njariñ fariñ nga wuute nga ak këriñ sëriñ si yaay seen sëriñ yaa ma leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fata foor sondeel li mel ne lumière jant la moom faw xana weer leeram gi dar na xarnu bi Seex Bamba yaa di manduwaar waajo tabbi dootu réer yaa jënd say gaaya di weer leeri gandoo ci xarnu bi nun sooba nan la jàllenu waaye Mbàkke bul di am bàyyinu yomal qiyaam yóbbaal ne tiyoobu mbooleem xarnu bi Seex Bamba yaay ngeen ji kenu sa jën yi doy nañu dono soo doon fetal di ak kanu say bala mokkal xarnu bi bileehi wéeru nan ci yow mooy nen ci yow lu mën a xew ngir urwatul usxaadu sew dee su ko dog ci xarnu bi Seex Bamba yaay ngeen ji wurus foo génn xànjar daldi rus gor su la waaje dootu rus doy nga takkaayal xarnu bi def nan la ngay sunu takkaay di sunu bitim di la jaay yaa gani baay gani na jaay yaa gan xarit di xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib li bi door lambur de wuti naa ki coor sëriñ soobuñ sa mboor nde ko ñu naatal xarnu bi Cheikh Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àddina morom tooñoo borom tooñoo morom tilnu tooñi xarnu bi buur yàlla jox na lay mi daay diiwaan yi xam nañu sawaay waajo gërëm këram du daay yaay kerkeraanub xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib kerkeraan ku jëm ci Yàlla na la ñaan soo doon tur de alquran yaa boole booti xarnu bi def nan la jeeg bu dee fi yeeg te def la mbar mu dee fi deeg keleng mi nga bari jeeg sabul ci mboolem xarnu bi yàlla ala jiital ca qadim tudde la ahmadul qadim jiitu na adama ki doom jiitu na mboolem xarnu be yow ma aja baabi bale tubaabi juuyo wara la bamba not ñu na ale nota ala gaay xarnu bi sharab de goom la leen na naat ca doqi gooñi shanaat ñëpp nu talibaat kenn yënguwul ci xarnu bi mu jàll toog ca gàngu naay buur yàlla rang koy mi daay diiwaan bi jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi bilaa bamba adim kelang moo jàpp seytaane weleng bëtër ko rendi ca gabong ñibbi soo ko xarnu bi xataltu fil beeru leyin kab kaboo nat bun amin maa lemin wala min moo ko waxoon waa xarnu bi yonent beek ahlu badar ñoo dakko quartier kër seytaan ermi eliser labbi dew ci xarnu bi gabong ña xam nañu biram galwaaña xam nañu biram lambar na seera ni biram seer soor na xarnu bi keroog labbi na waaw maara bu bii bu leen ci gaaw leeram gi sar na asamaaw sar na suuf ci xarnu bi tubaabi na ko nan maro soldaar si na an kabun mero labbi na kabun waro ñi bili dif nga xarnu bi te gaañ la asamaaw bari yëpp bu ala nañ na waaw goran yi day na sa gannaaw ndewum nga lambi xarnu be kaaraanga yaanu ko xamal maqaama yaanu ko amal kaaraanga yaanu ko defal yaa sutura al waa xarnu bi ale karak jaama gorok te doog sëriñ buura ke dak bokka ki jaambur ñëpp a jak
jaaraama daam ci xarnu bi li nit ku ñu la nit ku weex diggante askan jeex fu nekk daam def na wab seex bu mën a yor waa xarnu bi bindee fi yaa leen fale buur ku ma sa xëy taal baboor di xel yaat ta aji foor fajoon nga aji xarnu bi soo daan si war ne ne nërëm bii laan war ne naam ñëpp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom fël yaa ngu na mojj doom wala fi ne amoo morom yaa dambe teggi xarnu bi kenn dootu dox kem ni nga dox kenn dootu wax kem ni nga wax kenn dootu jox kem ñi nga jox dara leewoon nga xarnu bi limaamu saxraane kamal téeréem bi bambalay misaal giñ na mooy aboori jaal xut bi yoon ci xarnu bi mbooloo mi xaw séewe yoon yaa soobi njëriñ awoon wamman nga ruñ yoroon dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasali yeesal ngay biram kunti jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariyatu semmal nga ñooñ aqiiqatu sa ngeen mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi waram kurse daa aji ak gaa ngi daan siyaare ji yaa tax ñu daa siyaare ji sëriñ si wan ci xarnu bi wamman nga naar yeeki wolof xalaan nga yoonu tasawuf sëriñ fi yaa teeñi suruf jàlle nga leen ci xarnu bi roy ti bi xut bi nga woon kii ma lab daali nga woon kii da ay law taadi nga woon ak nu jabaawe xarnu bi xut bi yow lañ daan fegoo natt ya góor ña daan tegoo la seex yow la ñuy sagoo bay laa gi daaye xarnu bi naar yaa ngi am idaaye tey tiijaandi laa gi daaye tey te musu ñoo weesu bu rëy yow lañu roy ci xarnu bi Seex Bamba yaa di am nawet sebbi nga tooy nga gépp wet bay nga mu ñor góob nga ba fat man nga dundal waa xarnu bi dundalu noo di sang njaboot wadu neen wàkk boot te sutaal nu may nu mboot neen emeen xarnu bi yaay fekk waay njorondaay nga ful ko boole ko ki gaay na doomi maam seyna bu njaay lampi bi woon ci xarnu bi mur yaayar seen ngaram seen si moo seen xorom bañ la sul ñi ne xeram fajal na aaji xarnu bi Seex Bamba yaa di eng ndiyoor sëriñ si ñoo doon njawli beer waagil na mu falu buur saleem gi neex na xarnu bi saabiqoon yàllaay borom kun fa yakkoon ay waaye gaay wi jëkkoon ñoo yóbbu booti xarnu bi ñaaraf le woon wodd na leen ñeerif le woon sedd na leen roye gëmoon wammat na leen bañ wammataale xarnu bi ñaka bëggoon seexal na leen ñaka bañoon suuxal na leen ñaka diwan neexal na leen bañ del si ànd xarnu bi Seex Bamba yaay gaynde ñaloot ak ndaama soowul somboor soo doon weer di weeru koor mbaa weeru gàmmaw xarnu bi faddal nu ndaamay di daan notal nooni buñ nu daan jaggil nu mbëri bu ñu daan te def nu mbër ci xarnu bi Seex Bamba yaa matub sëriñ yaa xooti bir te yaa xarañ waane wi yaa raw marañ say gaal a jàlle xarnu bi soppinu ay wagoo ki gaal teeb sa marchandisum aal te yóbbu góoru Sénégal def nu masin ci xarnu bi Seex Bamba yaa matub sharif mbàkkeeg bu soobe dootu soof seen xol yi wat na ne gariif maam jaara tiim na xarnu bi sigal nga waa Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor yaa leen bewal penku Bawal yaa leen defal di tax ñi siiw ci xarnu bi Mbàkke Dimbak Mbàkke Xewar ak Mbàkke Bari Kër Sayar saa ñànka Bamba alen defar dañuy defar waa xarnu bi askanu kër maam ma aram yaa tax waa ñu gërëm mu ber këram ami dërëm daagu rusu ci xarnu bi Daaru Salaam Daaru Minan daar ya fi kulli samaan yaran joxal lañ yaraan ko weddi laajal xarnu bi yaa tax ñu dooni capital nu roowu ñook fakkatal am nañu barke am malal ñoo gàddu mboolem xarnu bi sa daari loppita an ku ragg war na lay dagaan ku ñëw nga jox garam mu naan docteur bi yaa faj xarnu bi raggi xol ak raggi yaram yi ak ragal joxe ngërëm jara gi war nañ laa gërëm ngir yaa wéral seen xarnu bi fekkoon nga réew mi defi ndóol fekkoon nga ñépp defi gool yaa tax bay ni na li bool yafal nga mboolem xarnu bi fekkoon nga ñii defi la fa ñii daanu far bane faleñ ñëw ku ñaan jabar mu bañ ñii mel na man ci xarnu bi yaa dikk jàng ña fi demoon jànganti bi yëfi dangoon yëkkati ne suefoon bañ mën a omat xarnu bi amal nga gaay amul woon xamal nga gaay xamul woon feeñal nga bëri nëbbu woon
dekkal nga ruuy xarnu bi sawaay di ñeewaay keneen sawaay du xàcc jëm feneen deesu la xam di gëm keneen sa dine doy ne xarnu bi taxoon nga ruuy dajaloo teewoo na koy falu lislaam nga mu amee xarnu bi xal nga ngir mi ba mu weex ko caawoon mu jëna seex te musula jadda ka jeex bu yow mboolem xarnu bi dekkal nga julli juróom ba caddo yaa ngi jàppe woom te feeteloo ban amigoom yaawan diine xarnu bi sunna si yaa ko dekkalaat terbi yaa ko eesalaat te alquran yaa ko fulaat yaa binduloo woon xarnu bi fekkoon nga nuy waña katoor di takke ndombay takke coor yaa sampi daara fale boor te saare daara xarnu bi soppi jigéen ñi muslimaat ñuy dew góor ne musinaat rekki takkaay seeni baat di mur daddu xarnu bi yaa tax ba ni sellali jëf yaa tax nu tekki nun wolof yaa tax ba ni way di walif xamal nga gaayi xarnu bi jirimi yaa di seeni yaay baay yaay seeni baay miskin yaay seen jaay yaay weeru aayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góoru xarnu bi bileehi yaamat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon wàccal damul lagul te teen ndeewum nga lambi xarnu bi mboolem saabatu rasool ak bari daa tagg rasool mel nga ne bay nga seeni tool bayaale tooli xarnu bee kaab da daa tagg rasool bu sheyru daa tagg rasool asaan daa tagg rasool camma nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba musool ba def xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi yoon wi ngaaw baraw mbindeef ba def doon yi gën ñi mbindeef mu neesu koo xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi diggante mulki ak malakoot ba sar ci pey jabaroot kenn musta boole seeni boot lut bamba bàjjeb xarnu bi aras daan giseeg boroom kursi li xamee solom diwaan daa faley meteel di folli zeebi xarnu bi moom la ñu may noorul jalaal dalu ko may nul jamaal mu boole koog silu kamaal leere mi dar na xarnu bi gaaleer ci lay jeñe cubeel gileer ci lay ñodee ngëneel kamaal ga lay faley meteel seexal na mbooleem xarnu bi yàlla daa sukkandikoo yonnen la daan jottili ko jibril daa dimandi ko ba jot ci booti xarnu bi téere lay wettili ko durus ga lay moyandi ko pexe ya noonu daa jago batana noonu xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma fo la daan gàggandikoo ikam la daan suggandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawxiid da daa xamali jaam ikaale xee subaam riwaale xee nekaam du jëw du jànni xarnu bi fu mu toll nag day tëgg rasool du war waatee dammi rasool du def dërëm ki ta rasool mooy genn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ka taxanooj jul ne fii rakka bëggeej añ makka mën na ke ngeej faadilu añ na xarnu bi njool makka daal lay sigi ree soo ko tuddee mu daldi ree gi ñaane daaw ñu sore jikkoom yi waar na xarnu bi fam na ci xëylen bi yaa jukkay raw yooy law li yaa moo raw xeales bi yaa dandam amul ci xarnu bi dëdëm gu mat gi mu sago ak am gu rëy ga mu jago ak muñ gu rëy ga mu sago mu sa tawat ci xarnu bi na téeméeri yem daa tego te teew ko ànd ak sagoom te ami bu di fego te du ko fekk ci xarnu bi duniya da ko nan gannaaw Mustafa aliyamu laaw jublu ci yàlla ne njanaaw wakiilu da du xarnu bi bëggul galen bëggul midaay bëggulu ab tubaab di jaay jaayante naag yàlla sawaay gàññe na mbooleem xarnu bi bëggul fasak naag ak gëleem bëggul xarak bayeki doom bëggu ta am sàqi njuróom du jaay du jëndal xarnu bi bëggul am junni rong bëggul dox di yori bong mooma sa dox baleem gabong dellu si fii ci xarnu bi dërëm du yàq ab dërëm wurus du tax mu rasbatam nawul dërëm xeebul përëm moo gën a wuute xarnu bi dërëm xamee ko xandeer diinaar xamee ko ganaar kuy waar bamba doy ne waar te yàlla bàjjeb xarnu bi bindee fi yëpp a yam fi moom axli yëpp a yam fi moom bëggul bañul du xeeb du yéem moo gën a wuute xarnu bi bawal bawal akob ajoor sàmma ki baadoolo ki buur ku laaj ma jox lay chamour tey ne ngi des bi xarnu bi mbàkke gënul moom guyaar kon mi mbàkke taar bi kaar kenn du ko may sëriñ guyaar xamul ko bon ci xarnu bi tabax gënal fi bi baar angaar gënum shabaar bari gënum pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wolof gënal fi mi naar gànnaar gënum mbayaar kon taaxi njur bi du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata gënum saxaar mbëni gënum daqaar rusule yelwaan ak axaar ba yàlla jox ko xarnu bi màggat gënum sixaar ndaw gënu kibaar njàccaar gënu gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi bamba ay borom kun fa yakkoon
moo doon Ahmadu Lemin moo da amul xaje ki seen moo yërmande waa xarnu bi baatin la dafa ab di nu joor du meen ba di ko door mboolem jigéenam aw góor defar na leen ci xarnu bi tarbiya lay yare goneem tarxiya mag ñaneen fa moom tasfiya bëri dee fi bañ mën a wammat xarnu bi diraa lay xamal goneem inaaya moo di ay jikoom wilaay defal borom cofeel gu am ci xarnu bi cofeel gi moo ma ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi feena sama xol baan ci gaayi xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofeel gi teena maa nelaw maa ngi wandeel na ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram gi dal may tex-texaan saa xel dem ba paraxaan manaan ba mandi coraxaan di buusu gaayi xarnu bi Seex Bamba yaa di sin imaam yow lan teg fa sun amaam yow lan doyloo ba fa saam ramul nu mboolem xarnu bi sëriñ siwan dañoo texam ñee yanne ñeex ba xeram Seex Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi ku leen faboon nag tekki balaas jël Bamba tekke bee balaas kon day moot seeni balaas Mbàkke du maasum xarnu bi xaw si mooy seeni limaan moo sàmmu antek alquran addition mbiri ñaan moo ko xamal wa a xarnu bi moo am fasaatu lisaan laay moo xam seen cosaan moo xam li wàcc asamaan jëm si si xarnu bi moo am makaarijul uruf lamiñ yaaram lañ koroof mooy wéykatub gan ji mindeef maay wéykatem ci xarnu bi mooy mujj saati adnaan yi wàcc aqiru shamaan dara mu xeet wi jëm ji naan tuuba li ahli xarnu bi tuuba ñeel na koy murid waylun ñeel na koy marid yàlla na Bamba def murid ne leen amin yeen xarnu bi jox naa la faw sama xol saabum gënee la may setal teru malaane sama xol footanu gàkki xarnu bi Bamba dangay boromi may te nunu def boromi mooy moo tax nu sax fi di la way ndax te nga jéggal xarnu bi way nu ngir bëggi dërëm Mbàkke dañuy sàkku ngërëm fa bis bi yàlla di gërëm xeet bi newoon ci xarnu bi yow mi liggéeyal sa borom baam ngërëm xayra xadim wàlli say njuróom yow ma yàqoomu xarnu bi tabbal nu jannata nayim te am dafa ak si ëpp doom wunti yaa yor seeni doom te jil dugal waa xarnu bi rilwaan ti ngay jox na ngeen la doy waaju la soom mu dal yaame caabi xarnu bi nopp la jël nag ca ileen yàlla gërëm na la ak lamin yoneen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaawi xarnu bi ak mursalin ak lanbiya ak taabiin ak lawliya jinni ak malaaka yi gërëm na ñoog waa xarnu bi yoral sa bong nag te dem fanaan diggante kaw sarak ji naan nottil te lekk nag te naan jaajëf dawal nga xarnu bi alhamdulillah ina ngeen di sant rabbal alamin dooma di baay kii du keneen man naa defar waa xarnu bi yow mi la jaal Mustafa bul fàtte am di Mustafa ak doomi baay Mustafa ñoo ame buuti xarnu bi man na xalifatul xadim feena palaas man na doom te am na xam-xam ami koom man na musal wa a xarnu bi noppee gorek talal nda joor la moome saalum ak kajoor ku laaj mi jox lay chemuur te musta gantul xarnu bi taabaan njool aminata yaa doon njool aminata tuubaat sun madinata yaa weeru tim waa xarnu bi yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo ci maas dalet fi weesu faas yow lañ jébbal xarnu bi raayo nga neel wa yaa ko yor yaa tegi tur bi daw basar ngir naaru góor ak fasu par rawantewul ci xarnu bi mboolem si xaarin wa kibaar yaa tax ñu tabbi ci saxaar di wàcc Tuuba ngan ji gaar noppal nga gaayi xarnu bi robine yaa ngay walangaan nuy naani kaw sarak gi naan dootunu tappaadu siyaan jaajëf defar nga xarnu bi jumaa ji nag yaa ko taxawal yaa teemu naax saay naw yaral naa la mu yàllan ko matali amiin war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doja fa desoon jumaa ji bayti tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda Bambale misaal baytil muqaddis naal wuji borom ba kamaal taaba defal ka xarnu bi ndoom bay nga neel yoon ca maam yey sati kokki ak ndaam boole nga kook nganeeli daam rango amoo ci xarnu bi murid yi jox na lay idaay tubaab yi jox na lay midaay sultaan nga boole koog wilaay yaa maan tàggat xarnu bi yàlla yaa maan tàggat xarnu bi jox na lay idaay
tubaab bi jox na lay mi daay sultaan nga boole koog wilaay yaa ma tàggat xarnu bi yàlla ngay murum murid te yàlla booy murum merit bi àqi xaadil murid ndax yàlla na atal xarnu bi alaaw sol fadul asim ku may ngeneel deefileem fàllilu mooy fàllu lamin turam yi doy na xarnu bi mooy du ame samsin wa xamar mbakke bu soobe duñ kajar moo namp yaari weeni ngor mooy bamba tey ci xarnu bi si diiti baayam la yoraat li yarok cosaan ga dëgëreyaat ndey jaare xeyl mun sinaat moo ame bu adi xarnu bi mooy nu awalab lislaam fi nun mboolem sëriif yi moo ci gën done wa seyni wal hasan maay xaadam ci xarnu bi maax lef ci ay jikkoom yoraat lu di ci meloom nur na baay man a doom am na ker ci xarnu bi dem na ba makkam julli kaay añ ñi saare ngan ji baay teen diwul alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi talifi baay may wayam moo doon duusi xam-xamam moo naan ci géeju ikama man naa musal waa xarnu bi yàlla nu am li muy mébét ci nun mu am li muy mébét ñu amay seet yu gën ci mboolem xarnu bi nan tagg nag ahmadul lamin mu am la ñu may siral ma soon xar baax la feese ba ne guun baay baa ko lem ci xarnu bi baatin ba jaaxal na kajoor moo tax ñu far ko lem ca biir boo gisee mu ngi bëngeer na kuy lu mat ci xarnu bi fa jaajo moo ca gën a gaaw lu wax borom mu ne waaw day falli falli julu gaaw man naa ragal ci xarnu bi day way te jànguloon arab te man da xeem du ci suruf mu aman arab te man wolof jommal na mboolem xarnu bi fam na ci baam yan bu diis te nul borom mu tiis kirooti mooy dex gu fees mu aman a mandal xarnu bi sañ-sañ bala donne ci moom jagle ga weesu na juddoom mbër mu ko suuru daldi luum merem xajul ci xarnu bi rijaali xam nañ daara jaam bu ne jalañ ñu sabu jaam nërëm nërëm sabi baam raamal ko war na xarnu bi rijaali xam nañ dara jaam su ne jalañ ñu sabu jaam nërëm nërëm sabi baam raamal ko war na xarnu bi yàlla nañ ka may booti lemin fegal ka mboola may noon ku dégg ñaan ñu ne xamiin ndax yàlla naatal xarnu bi mbég maa ngeel teeleen basiir doone basiir wa nasiir ku teer naan lekk ba suur du xiif du mar ci xarnu bi mu am jalaal te am jamaal te xar kanam ba leer kamaal te bari xam-xam ak alal buri ke bi ci xarnu bi taar ba ci yuusul karim ba borof ko def ko doom jigéeño tagok sagoom meeg basiirum xarnu bi caagraam daldi raw fooree daan firee karaw musla jaar cefi ndaw Mustafa ale xarnu bi soobu na ngerum tasawuf ku karaan ne la wiif moo raw ñaxaloon moo ma lef cakaayi teewe xarnu bi ilmu diraaya la jago mbirum inaay la ngo noor wilaaya la sago dendam amul ci xarnu bi durus ci teere alquran mbaami julee ka jangi ñaan yooyu la baaxoote ku ñaan may lef ci xarnu bi yal na fi sax ba dégg maam nag ba toll ne maam ahmadu maam te doon boot yoon ca daam ndax yàlla naatal xarnu bi allahu mooy jenn waay moo jàpp doom def ko na baay ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi boo gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuroo jataay nuroo yaram nuroo sawaay nuroo deret ci xarnu bi nuroo doxiin nuroo waxiin nuroo meloog jëm ak doxiin bu dee nga wax ne du keneen Bamba ñaar ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan ku yendu xool ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu yen ka xool nag ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo doon tab gawan ca moom moo doon njàmbaar gi ci moom seen baay seddali jikkoom seddi koli ci xarnu bi baatin baraw na saayeram day gaaw soppi biram mbir ma ca baay mi mbiram mooy jaloore xarnu bi yàlla nañ ko dolli ay murid te yàlla raw pexe marid te yàlla mujj di farid ba tol ne gaay xarnu bi nan ñaan nag yàlla mi samat mu may Serigne Abdou Samat te may Serigne Abdou Lahat te doy waa xarnu bi ci boo di xuloo falil Serigne mag bi tudd yeen yàlla bu seeni barke neen ndax yàlla naatal xarnu bi te ko Abdou Khadiri fi shayro beetin bi jaay baay taayiri bam far di jirim xarnu bi te yàlla Ibrahima moom def xar sun borom ba jot ci booti turandoom ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem ñu dooni saaliin ci soowu jant ak feneen yàlla saadu seen jant bu di waa xarnu bi dunduk sooy bu gaak
alal ji bari ja jam dara jaal yàlla ko Seex Bamba misaal ci sunu sooyu xarnu bi tamay nu barke ak li la tesul ngërëm ci murtala boo ko soob mu ne xala aaja ati ci xarnu bi te mboole ndi taw ak ki caat góor jigéen ci benn baat ndax yàlla sun xarnu bi naat amiin war na xarnu bi mbooleen bi Seexi Bamba am yàlla ñu gën te ko gëm kon day nu bokk ami ndam te am ngërëm ci xarnu bi Musaa Kami seen werakaan moo leen di ñaan di leen dagaan tey sant tey tagg kañaan ndax yàlla naatal xarnu bi waykat yi suñ yaboo ne xiim ma war di xaadimul xadiim damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi ngir Abdu Mbàkkeem soxna Mbay ak maare mi ñëpp ngoy moo yaay bàyyi sama ndey maa dambe ci xarnu bi Saynu Mbàkkeem soxna Njaay ak maare mi ngeen ji baay mooy baay sama yaay maa dambe ci xarnu bi man léebu naa leen làkk leen wax naa wolof ba kàll leen wax naa arab ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi way naa ko saaru Ramalaan mi yàlla wàcc alquran ndax bëgg lépp lu ma ñaan yàlla defal ko xarnu bi julil nag ci ngeen ji adnaan te ne ko lépp lu ñaan gewel bu jaaxle wala ñaan ndax yàlla naadal xarnu bi ci sak mula mbaale murit yi déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta bu leen nelaw yeen li may nelaw du teema yeete li may gëlëm du teema woote amaana koy nelaw lu ngir reer waande bu deebe yeete dootu yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal yi ak atte yeeg sañ-sañ bi ak mbugal yi kattan gu ànd ak cooberem cale jëf loo gis mu xew mbindeef mënul sañul lëf dogal ba am day lëkkaloo ki xew-xew ngir kuñ gisul war naa la koo gi sew-sew te yàlla dooga gis ba xam la muy jëf loo xaji buur bi dàqalay yëf ku gën a xejjay gën a na toom yu ku jege pey ba gën a ji tiisam ya te yàlla kat xarit bale musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy kuñi baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te munu koo jëf na tulay koy xayma te bala laa woolu ba jox la bir ya nga muñ yaram bi aw ca tànki bër yaa la nablawannakum lu saabiriina asibana suli kaasibiina moom lañ waxoon yoneen yi ak labdaari ak xutbi yeeg wali yeeg lewtaani wa qaala xutbu lewliyel mbakkiyu radiyallahu anhu al-makkiyu wa bil hadiisin abala bayda bi nubat ibtilaa faazuma tabir ittibaaw waazuma bi talasdibaaw ahlul balaali shalaw misaan wala seen serum lawum diiwaan déglul ma wax la daloon yoneen ya ak saaba yaak wali yaak xejam ya soo xale mee nag biri amoon ci baawan mbirum sëriñ gaawaan woyef ci baatin seetal borom mi ngi naan aayoo ba sax yaaka dàq coo di wan nay kooba te teewu ko sant di waxalam du moo tax ba yàlla naa ko niimal abdu seetal ma daani ci teen ñu boole ko gaynde yeew ko ci ceen gaynde yee far di mar yarama muy ree ñu far ko jàngal saara bi yey waare yaxyaana toom bi dootu am ci Sénégal noon yaa ka jàpp xar jëmam jaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal jibrilu ne ko sunu doo doon marsool soo xale me maam sunu Ibrahima bam laataam xaliil nag aliima noonu me génniñ ke mooy bay feela ba yàlla rendi loo ko Ismaayila ñu del taala ko banug Namroos def ko ci biir yàlla solom sa caadal ma yanneen bi ñu naa Yangooba gumba naa di palam tu neeba ndalaasi mooy rongoñ ganaa bi Yuusufa cango obum jekki sako ayaasa ba soo xale mee nag Yuusufa ak bokkam ya dellu xalam kasoom bi ak tumaam yi soo xale mee Yuusufa ak bokkam ya dellu xalam kasoom ba ak tumaam ya doo tooral kudul ilaahi naasi doo yox-yoxee di ngir pexem xanaasi na tib ji la yokk ay maqaama mbaami si fi ñaatiif bisib qiyaama
na toodi kerkera lawliyaay ku weddi laaj ko xëylen biyaay mas nañu ko génne mu dem bana jaraan ñi di ko sànni doj te naan day jabaraan noon yaa génne Makka ngir bañ diine bi in rabbi dem Madina fanaan na cim xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj fañ nañ ko tabbal ko ci biirub sarwaan jox nañ ko tooke tiiw koo doy kiimaan keroog la yàlla wàcce saaru neesi ak fallaxi mocce ko xëyru neesi bisub keroog la yàlla daanil kéebar yekkati laam loo doy na tiitar duniyaa xanaa di moo di sëñil moominiin wa jannatul kaafire ñii ñaar duñu mane dogal bu am yàlla ko def te xam naa du ay diw soo gërëmul gërëm naa seetal ma saaba ya gannaaw yonnen ba wariif ko xamul beetin ba am na ci biir yoo xam ne nag làmmiñ du ko laal am na ci biir yoo xam ne dees na ko misaal fa wa jabalim shaaku ama a sajara waaye dinaa leen fii mosal fii dara ndax ko xamul yaaram mu dalu ko waar ko xam aram na seeti noor lab saar gannaaw rasulullah ak sadeexu lang rendi Usmaan dellu jam Faaruq rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan mosoo kibiree déglu yéen gaawaan gaaw nañ kër ga 40 yawman watas atan lii doy na fecci war ma kenn mustaji nang nay re Abdullahi dañ koo salab dog bobba wóor na leeyi yomal jamal toñ nañ batum nday joor bi bis ba ja dañu tëj batum càmmooy ba Muhammadul Ababakar Sadiq rey wa jaar na ba aju nekk yooxu rey nañ ko wat ko sànni ci santaare taxan jabal ko boole koog imeeru Ali Aydara ka doon jàmbaar ja Abul Waseynu wala san yaakaar ja bañame rey nañ ko cëri kooba ngir weddi Yàlla gaay rob ko foofe fa mi julee fajar liibnul mal jam bocc gobar berte ko daal di koy jam seetal Waseynu yow ma asoora lañ kalay cëri Karbala noon yaa ngi yor bopp bi gannaaw bi deena lammiñ wana sixlemul lesiina seetal Asan noonam yow dañ koo tooke mu daldi faatu soxna Zaaka sooke ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxir ñoo tooke Seynil Abidin Taahir cetub Rasulullahi Muusa al-Kaasim ganeefu ko am gor ki doomi Aasim taal nañu neeg ba ca kawam ca Bagdaad teñ nañ ki at baat ba mel na graat yangoo baat dooy waay na Daawuda ko kaareem nattu asal mooy waada fukki at ak juróom la am ci bënn aw bur ley reere te musta génn siyaasal Anas baay li ma amu Maliki du ama xalli ngeen mi tax ni saaliki te ñenke at ci kasom la faato mbër ma ka jullee wutu foo faatu xanaa xamu Alaaji Soofi yooy mbër door nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taaweddi gaay far ko rendi jann ca daj le taamoon ne njendi xanaa xamoon ak Jafara doomi Ihya te ñen ko far ko rendi jengi Ihya na Mu'tazir de Mutawakkil baayam moseebu ko gis rey ka dooni gaayam kenn mustayin nañ re Abdul Xaayiri ak Muntaqa ak mustayin ak Nazir dégg leen a tër daa cere mboolem pont togg be deex sotti ñu mboolem gëd ya Abbas borom daara yawan ca Mesere te ñen ki at far ko rey ca Besere borom jumaa ji woon ci fakkaani te ñen ko faaf ko ren toj bun yaa Mansoor Seyfu Diine moom nañu génnoon mu dem ba Siini siyaatal ma kañ dàqee ci réewi sori ya mu jóge Mesre daw bala Iskandariya njot ke far ko jàpp tëj ko foofa te waxtu moo defoon xaliba ndem xulafaa yi doon Rasuul ñoom lañu def ni kenn warte woolu soo xalamee Cheikh Saari ak Saareyni kalaame nañ leen nattu leen Zahreyni soo xalamee borom yeen ti ngeer ya dooj ku daj lam dajoon ci bëri ya Ahmadu an baril maraw ca ngeer ya ñeenti jeng lay defoon ca yeel ya daanañ ko caw nag téeméeri yar suba ngoon te mustawi di Yàlla musta moyoon wa yaxtimul Qur'an kulla yawmin maa qiyaami mu di musami keli sax ma Mu'tasim xay faatu buur ba ka tegli woon taxul mu yaatu ba Mu'tasim faatu nag ñu xëy fal waasex mu yeesal at kasoom bi doore far sax soo xalamee kasab Abu Hanifa an ma Abu Jafar de beb xalifa kon doo xalaatal Seydil Muxtaar téeméeri yar
لدعني كرير تيميرا كن يبي ألمدو لدعني بغنا في الدور ورد ويختم القرآن كل يوم مع قيامي مدي مسامي تلا سقب فاتو ورنا بغداد في يوم الجمعة لورتي أجاد شو خلمينك في نيل مام مالكي ngir wax yaaroona rasid al maliki kon nga ndax malik amul karaama ta xam ne de regal alag malama siatal mbiru maamina ak maamuna ta xam ne ñoo dogoo geñ ak aaroona da ko yalam ba xam ne gaañi deefo muray ko dali xey def khalifa su ngeen gamuli yeen muri ci gaan ngeen dalir tereb ayatul ayaan te xam na tay ji bulu ko nak français biriyamon dana ma atisaasi lañu defoon nag gaay gamon yonen bi misal mi warna fi en ci gaay bamba waaye français non na guru Sénégal ñi fetal ñi ñu dugal ci Sénégal ñi genn gàddaay far dem ba faatu ñi joxe seen gannaay ndax ñi yaatu fam nañu saamuri ci réewi soose yóbbu Gabon boole koog Brahma Siise taala kapuur ba ñu lekkey mbulaañse def ka ca biir rek laaw la ma farañse ñoo génne lem de julbe réewum ñooro rey makki doom ja jàll Fuuta Tooro ñoo dellu rey almaami Abdu Bukar Ahmadu Seyxu jàpp Abdu Xaadir jàpp rakam almaami Ali Bukar yóbbu Gabon doom jan kapuutar ñoo génne Alburi ek Samba Ceelaaw fugra seen penku ne leen ma waawaaw wuri Kajoor yi fi nekkoon ci baawan ñoo leen toxal xëy taxawal ti waawan raatale doomi bu rewoon fa Saalum raatale siin Gànnaar taxaw ne Maalum sëriñ si wan diggante waaloog njaambur ñu jàppale nag kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ Makka Baraama xaali ñoo kana cas te mu warawoon kuy xaali setu Maxtaar nu be mi senjoon kokki Ahmadu Aminata ñoo ka sanki nan jéema daddu adduna ak bonam gi te xam ne waajaay wal ayam gi duniyaay ti su gaay jëm ci yàlla tey àjjana yi fari weddi yàlla ku weddi seet nag Ahmadul Mbekkiyu bam la doon Muhammadul Mbekkiyu noon yeegi neegi Mbàkke bari sandarma yaa ko naan Ndar ngay jaare mu jaari Ndar muy bëgg a mel nag daaram ñu daldi ko jarax nag mu dem Ndakaaru soo xale me it yaari guri Ndakaaram ba dégg wax ji mbar meex nga waaru isa shakartu sharika al-mabita wa sharika al-amira wa sabuta tarat ila jaadibi al-arma'i nafsi warakin sabba an al-ma'i noon yaa gene foofe yóbbu galwa mu sax juróomi yaar dam ca galwa dem na Kunaakiri ba dem Maayomba te musta yox ba del ci Tuuba kanook fetal ak karawaas ak jeesi di tee Sëriñ Tuuba di way ci neesi mu ñëw job kar ci boole mbaaxaan ci kaw tuuma lépp dooni caaxaan ngal doore Bamba du morom kàccoor gaaxi tukal kenn du ko perngal mboccoor yan bañoon xut bi ak lab daali te aateniñ ko moo ko raw gaaña dëngañ di wey tawatul balaaya shurutul xewaani la am ci laaya sëriñ si naaxi lañu Bambay keemil bari yëpp suq lañu Bambay kaabal man shakka bi saadi jabal yu jaribu wa man jaribu abi taqaru bi xandeeru kub dërëm ak kub dinaaru ñooyam fa daam te du may dinaaru Bamba kumal mooy doonay rasoolu moo ñeme mooy kenn ku ci mbooloo fa xiilaru burujin ka alfin وربال من قيمة كوف محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمن الأدعاء مخنيا شرين بي تمزوج قياس ميسكو تمام براس بوكو تنو فيسكو شرين بي ألكي دسم لن يدل شاغان تمو دغنوني فرقرندل كندانو ساير ورن يد باتن شاير بلا ما تاخو أم باتن كو يب ديقي وكمر زاق مامي ننغو قدي معرفة لنتامو جاراما مامزي حمد yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yónneen bi yaa jaka bab si mbir ci seen askan jébbal Sëriñ Tuuba nuruwul ak kenn gëm Yàlla gëm yónneen bi gëm sëriñ bi moo tax gëm dogal bi attan yan ba gëm dogal teew ndigal fugraas nii la sëriñ bi de baraw farañse seen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal te tawatoo kalaame woo nihma rijaal fa rajulu man yasbiru fi baliyatin wa ni'amin aishatu fi shabrun jamin bakke yaa wakiilo yaa woo rabbul arsi maala woolu naturey boolek bari jalaare anda gudu tànkale ma de loore yaa fi demoon na Kunaakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo yaa bari ay ndam
ca bari jaloore yaa dem romb géeji romb toore yaa ji umra dem minan dem arafa yaa dem safa ak marwata ak mazaliba shaari fi maditul munawara mu ne fula gàkkal araam nga shawara ahmadu njaay ma yor ibrahima yàlla na xamal maqaama ibrahima ramm nga leen ak tàggoo nañ ak sunooba shaa nañ tay ba siyaare tuuba ajaal ak barom ma taala say doom tembanti bamba samba ya xoosam koom fa pabiyong ba ba rasulu dey yot ko sëriñ tuuba damul waley salam lu wa ŋàññi ci wàllu yàlla fiyat nga pala santal te wulu yàlla yow la faransé tannati maarabu ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu yow la faransé teg na ti maarabu ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu yoonu murit sembe nga seenu raaya sawres la ñuy xëccoo ba mi daaya sa mboor la gaay xañtu fii ba gànnaar ndekk nga ñu ngi tudde Sidi Muxtaar yaa jëkkaañ Makka ci yoonu Bamba yaay sant yoon ci yoonu Seexi Bamba lu nekk yaa ko jëkk am ci soodaan yaa ni mosal dinu musal cey daan yaay ni mbalu réew mi ci an ma bekkoor yaa da defal baa doole ñi fi buuru jirimi ak miskini ak ñi baayo ak mosu ko ci waaño nga waayo amaana koy ndokki wi tax baaraam ba te xam ne yaa sanal ndeyam baayam ba mu ne fula gotti farda jëf yi mu ne fula soxla ba suul sandam yi yaa war a sant yàlla ak yoneen bi ngir foo taxaw rango nga ni li bamba takkal na la mi daay baatin amul koy tekki ku dul borom kun mbarum sëriñ Tuuba mu ne su ko daan ma ngay takkeen doom baam ci pii diwaan maamanta njaay wàcc na am na yaaram am ilimaan galliwulu ci maaram yaaram du gam-gam loo sagan ba xaadam wallaay waaji nekk xam na maasam taxawlu naa lii doy na gaayu baax yu waaju ko dégg war a muñ balaayi ta war a muñ natti ak bekkoor bi ta war a muñ bon boni ak bakkaar bi ilaahi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma fa'altu qabiya bulu kana xalaate ñi parnoose dana way defal waasuusi asanallahu min aseytaani wa kullu asidin min aljiraani wa min tabasuqi min takkaburi wa min ta'awudi wa min tannasuri seytaane di mbar muy la géeru xale to abdi abdagam di gon loo fiewale xanaa yegoo nag ci alquran li yàlla wax inna siyaatina la yow oona ilax naafiq yaa ngi dog diraam ndax jamono jàngal inshallah qul sina amano bu ñu demee Tuuba nuroo waa Tuuba te bu ñëwee ci réew mi mon lay kooba waane Sëriñ Tuuba nag mu ne su ko nax mu ne su ko jommal ko tawlo de tex tabarakallah na le bootem ya ci ahmadul maamuna ak rakam ya cam singina ahmadu fati Touré yàlla nañ ko Touré rek mayu de waa Touré te bamba bool na ci góoru diiwaan te fa borom gaawaan mu del si gaawaan te yàlla waa Tumbukutoo Ñooro jébbulu ba segoog Fuuta Tooro taal bi bamba taaloon ci réew mi yàlla na ko seex de kilifal ci réew mi te dem gi yàlla na dolli kuy maqaama ak ngërëm keroog bisub qiyaama amin amin wa sallallahu على النبي ولاو محمد والي وسابي وكل من تمل في اسمه ورلي الله عن القديم مع التلامسات بالمقدوم ووأب الله بابن موسى عندك سرين توبة عنك تتقق بوسى ووأب الله بابن موسى عندك سرين توبة تتقق بوسى بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى علي وصحبه وسلم تسليما جكور أدناي سندم بللاور بغلانخ باورلك دليم نار جكور أدناي سندم بللاور بغلانخ bawar la rek dilim nar ko mu àndal lu yàgg dalay war jokk ko war nag murus ba dee di sa tiitar jokka war adduna isandam bar la war bëgg laa nax bawar la rek dilim nar ko mu àndal lu yàgg dalay war jokk ko war murus ba dee di sa tiitar kumanda lu yàgg dalay war jëkk ko war murus ba dee di sa tiitar war na ñoo xam ne ñoo la ëppale kàttan ëppale yëf te seeni bir ëpp say bir war na ay wàlli yoo ki boor wari kàngam wari baadoola war giit wari yeefar
war na Firawna ak ñitam ñi labal leen baaru xal suum sànk leen ba ñu réer mër war na Qaaruuna ak këram nga ci biir suuf te daa wax ci Sarula amee gi jur war na Namruud ma sànni woon sunu maam Ibra ci biir naari yoo karende ci kéebar te borom ngeeloon ba ma sona wute xeex ak borom araski di xayir war gi sax koonira masaatil imaada mbagg muy ajanaam ci àddina mi far àddina génne Abraham ñu ko toppoon lu ko dal Makka ñay la Abraha daawar doji sigil na leen janaawi abaabil sànni foofee ba ñépp jéende dañoo xer mooy ki bëggoona mabb Kaaba ga ngir yàpp kilifak Makka yàlla daldi ka fay far war na bal am ci guur yàlla la bokkoon war kañi wooye baawuraay ma doon mbër jàppalat joor mi jaaxaloon nasaraan bi ma nga des tool deqale ña ko da aadar te Kajoor ak Bawal la dàmbale woon fii di damel teeñ te tey ki wéel la ca géekër ndax damel Samba Lawbe war ko Tiwaawan te damel Samba yaaya faala nga des Ndar àddina génne Alburi eeku njobootam war ko muy dox ci wàllu penku ba deefar jéeri joor ndeelo ñoo ko yóbbu ba jàngeen dal ka fay war mu rey tubaab bi ne am xar bëkk démb la jot belees mi fi doonoon député réew mi war ka war ña ko daawar te daa falli waaju ko neexut di commandant di chef di maire di borom Ndar li ma am benn wala bu ñuul musu koo am di ci nguuru Farañse mu ami tiitar yaar yooni wàcce waaxum Ndakaaru mata waaro ci képp kuy waaru ci biir wala yoon jëmi burtu wala fi accès di kuñ wooye ci Farañse ministre ndeka mujjum Ndakaaru seen kaneejum keelong yaak misika ki tambur kero gouverneur ca xaadem yala bokkoon bu ka yedd dañ ko bini leetar seeraal daal di wax kar ci jiital di ko maajel di leen commandé ma ngay ser mu taxaw tem tey commandé ci jeeseem ne ju kaw naaru góor yeewutis gor officier capralem kero ak de sem kalaas ak masuur ñëpp ko siiwër mi ngi naa l'arme sur l'épaule mungu naa leen gardiw couche Europe ana waamar yi ko ñaareel nag jëmmam ji kenn sañu koo gis dañu ko ber ci biir wago ñu kaadar ñeena deena ñii ne wopp na ñii na duku dee wopp li dañuy pëti war ci bali seng mu jëm gi la bay dunya munu maa nax dinaa kawar bala maa war te bu doon soxna te mi xëy bay baatam te bu doon doxit dinaa fi deeg lu ma marmar lu ma liw si doon mala ante di mel nit bu ma sangooti maa ko bañ ne leen biir su ma doon lab ci laggi géej mu di gaalit du ma labbanti naa fi deeg sama kër gaay jaañ ay gi démb yéena ko lekkoon gaay juuf boo feete oo xiife kay mar tey na ngeen xiif ñu lekk ñoom ñi xiifoon su beneene ñu xiif ñeen ay kër ku bëreeg moom nag ku dul sëriñ bii fi Tuuba danga nërmeelu bu abi leb sëriñ mbër ba ñu lew too garam mbasa da ko mbas mu ni le piilo xoom fi su ne ko yaatar ba ñu songo da ko jalax mu ne janjang mu ne kom xat mu saf ci kollu yi raw nar te na ngeen xam ne nguur gu dul gu bara maras saxul fenn yàgg ji xëy far soo bëggee na nguur gu dul toxoo te ba uxra na nga def jaamu yàlla far mu di si biir soo bëggee jaamu yàlla it na nga ràññee farata ak sunna dooro jaamu ci mi ngir farata ak sunna it ku leen bëgg a ràññee na saxoog waa ju xam mi julee biir. jërëjëf Serigne Mama Ndiaye léegi nag dañ ci barkeelu ab laaj rek da laaj ba xam dese nga yeneen wala fan yu neex yoo xam ni Serigne Moussa Ka moo ko woy wala dese woo ko. waaw am na yeneen yu des waaye li ma la ci wax rek day am yoo xam ni maa ngi liir ak wuyu am na ñoo xam ni damay di motli moo corona ko bu yàgg waaye dama ko rek xalaat ko seetat moo ci nekk. moom daal yow yàlla dogal na sa kàddu daal neex na ñu baree bari kon daal yeneen wala fa li ci des rek saa boo xamante ni noppi na rek bëgg nañu sa jasaaw sa kóor bëgg nañu sa muxaddimaat bëgg nañu yeneen ak yeneen daal waaw maanaam daal ñun dañ ci am sas woo xam ne daal murid yi ñoo na koy sase nu bëgg daal loo ci kii rek nga di ko toppatoo daal incha allah. waaw boo ci sax ma di ci sonn léegi ci wolof yi daanaka su ma yeboo ne yow ca nga bokk ndax ni nga ko bëggee moo tax toujours bu ma la gisee rek joxaat la benn boo xam ne bi joxuma la kon démb loolu jub ndax Serigne Moussa mi nga xam ne moo ko def it moom coofam daana ma wax ne ma say wax daal rek ci way yi moom